asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay ñëpp di leen ñaanal jàmm te dëgg sàkk si yéen bu baax a baax di wax ñëwati nañ seen naafile di jouri tey nekk 17e nuit bi mi ngi nekk fukki rakk la ak ñaar rakk bu nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon inna anzalnaahu 2 fois qul huwallaahu ahad 2 fois tey naafile 17e nuit bi mi ngi nekk fukki rakk ak ñaar rakk bu nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon inna anzalnaahu fi laylatul xadri ñaari yoon qul huwallaahu ahad ñaari yoon yal na yàlla nangul ñu suñu koor nangul leen seen koor nangul mboolem jullit seen koor bi jaagi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu